amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. salaamaaleykum mbokki internet yu 5M TV ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara di rafetlu seen ànd ak ñun saa bu nekk ci chaîne bi nga xam ne daf leen ni jox lépp loo xam ne moo di information waaye itam lépp loo xam ne rek moo di actualité ci tolluwaay réew mi def ci ànd ak yéen. fan yi nag ginnaaw benn vidéo boo xam ne dañu ko partagé woon bu yàggul dara ci chaîne bi waaye nag saa bu nekk rek ña ngi ñuy woo dañu laaj vidéo bi animu ak li nga xam ne ñu ngi koy gis ci vidéo bi ndax lu am lam déet ginnaaw président ba mu demee fa nga xam ne moo di ca États-Unis amal fa benn visite waaye nag ñu gis mbooloo mu takk moo xam ne dañ koo teertu ci ay vidéo yoo xam ne daan nañ koy partagé ci li nga xam ne moo di internet bi waaye nag ñu bëri bàyyiwuñ xel loole nga xam ne ñun bàyyi nañ ko xel ba tax ñu partagé ko dinañu dikk nag ci li tax ñu partagé ko xëy na ñu bëri xamuñu ko ndax ñoom leneen lañ ko jàppee dañuy xool vidéo bi ndax dañu ko daggoon daanaka photo yi rek lañu partagé génn wuñ loxo bi nga xam ne moo jàppoo ci ginnaaw président ñu bëri jàppee ko leneen waaye nag dañ koy xool ndax gis nañ ko ci image yi kon nag balaa ñu ci sori faaw ñu wan leen ko ngeen gis mbir mi après nag ñu dikk ci lan moo tax ñu partagé ko. ok gars yi xool leen vidéo bi. président wàcc na ci oto bi waaye nag mbooloo mi takku na lool gis nga ku nekk daf koy bëgg laal ku nekk day bëgg laal président parce que président bu demee fenn ku nekk day bëgg am accès ci moom mu gis ko wala itam mu laal ko gis nga mbooloo mi waaye waa ji moom dafa taxawee ci côté bi nga xam ne président fa la war a jaar ba garde corps bi nga xam ne daanaka moo doon garde président côté bi mu war a jaar fa la taxaw daa di dugal loxoom bi ko président rombee la dugal ab loxoom laal ko ci ginnaaw waaye boo xoolee ci vidéo bi ci ñaari vidéo lañ am waa ji koy garde waa ji garde président bi après bi mu gisee loolu dafa yëkkati loxoom sànni gis nga boo xoolee vidéo bi na ñaari vidéo la waa ji dafa yëkkati loxoom sànni ndax bëgguñu woon wax rek te loo xam ne ñun gisuñu lii na maam daal lan mooy réalité bi ndax kuy garde la wala koo xam ne dafa ñëwoon pour teertu ko ngir bëgg koo laal wala bëgg koo gis nii rek tax mu laal ci ginnaawam loolu lépp balaa nga cay wax day fekk nga am lu wér moo tax laataa ñu ci àddu ñu xool ba am ay vidéo yoo xam ne gis nañ ne kii kat bokkul ci ñi nga xam ne ñoo koy garde waaye benn waay la boo xam ne rek dafa ñëwoon ngir teertu ko waaye itam xëy na bëgg président rek tax mu laal ko ci ginnaaw waaye garde corps yi nga xam ne ànd nag président moom gis nga dañoo sànni loxoom boo xoolee fii boo amee seetlu da ngay gis ne loxo bi waa ji du ko jël da ko puus waaw da ko jàpp ci ginnaaw waa ji puus waa ji nekk ci côté président bi garde corps bi puus ko waaye nag après nga ciy dégg ay wax yu doy waar yoo xam ne ñu ngi ko cay wax ku nekk di ko partagé naan loxo bi du loxo nit loxo jinne laak kii rab laak kii lu daa am lu mu bëggoon a def président ku nekk di wax say wax yu ñaaw di ko jëmee ci mbir moomee te da nga gis image rek te yow xamugoo lan moo tax ñu partagé image bi parce que loxo bi loxo nit la ku naan du loxo nit waxoo dëgg lenn képp moo tax ñu partagé vidéo bi ba wane ci image bii nii mooy gis nañ président génn dem États-Unis waaye dañoo jàpp ne président buy génn di dem fenn di génn réew mi ak fu mu mën di dem dafa war a àndi ak sécurité bu doy boo xam ne moo koy sécurité fu mu mën di nekk ndax imaginel vidéo bii ñu gis kii jël loxoom teg ko ci ginnaaw président bu fekkoon koo xam ne defkatu lu ñaaw la wala ñoo xam ne ay defkatu lu ñaaw lañ mën nañ ko def dañoo gis ne
sécurité bi dafa manqué foofee mu demoon ña ko doon garder daal foofee nañu organiser seen kii bi daal baaxul ndax président kenn waru koo jege ba koy laal bu mel nii waaw kenn waru koo jege ba koy laal bu mel nii ci ginnaawam waaw président nañ ko war a sécurité ba kenn du ko jege waaye gis na ne waa ji koy sécurité mbooloo mi da koo ëpp doole ba moom mujj ginnaaw président moo ko jiitu ba gis nga bi mu ñëwee dafa jël loxo waa ji sànni ko moom mbooloo mi dañ ko ëpp doole ba dafa ñëw jël loxo waa ji sànni ko te président ñu bëree ko war a sécurité kenn waru koo jege buy ñëw fi mu war a jaar kenn waru faa taxaw. ndax président moom nekkul n'importe qui rek moo ko war a jege parce que dañ ko war a protéger maanaam protéger lañ ko war a def parce que président dafa doy waar nekk ko dafa doy waar buñ la protéger wul lekk mën nañ laa def lu ñaaw waaw parce que buy génn daal li ñu gis moo di sécurité bi day manqué lool waaw rawatina keroog la ñu gis moom dafa doy waar moo tax ba ñu gisee image bi mu jaaxal ñu ne faaw ñu partagé ak Sénégalais yi nag waaye bi ñu ko partagé jàppoon nañ ne Sénégalais yi dinañ waxee neneen lu dul ay waxee lii loxo nit ak loxo lii la ak laa waaw loolu moom jàpp naa ne ñi nga xam ne amuñu ab jàngat wala duñ bàyyi xel amuñu xam-xam rek ñooy wax loolu parce que gis nañ yeneen commentaire yoo xam ne ñi ngay wax lu mel noonu ci wàllum sécurité bi nga xam ne manqué na am na ñoo xam ne daan nañuy commentaire ci vidéo bi wax loolu parce que boo xoolee vidéo bi rek di nga mën a am jàngat ne lii ñàkk sécurité dëgg la waaye du loxo nit ak loxo jinne la ak loxo rab la yooyu moom waxi dof la waaw ñu ngi tub nag baax ci kàddu yi waaye faaw ñu defi leeral nag parce que ku nekk dañuy woo duñu laaj vidéo bi ana mook lu waral lii ak loo ana image yeeg yooyu moo tax ñu bëgg a leeral rek waaw parce que nit boo xamul dan lay xamal parce que ku nekk da ci wax yoo xam ne daal jàpp naa ne rafetul waaw te ka laal président ab sénégalais la boo xam ne daf ko bëgg rek waaye ñun jubluwuñu ci ne kii daf caa jublu lu bon wala dafa am lu mu bëggoon ci président non sécurité bi nga xam ne des na moom la ñu seetlu ba tax ñu partagé vidéo bi ñu ngi jaajëfal ñëpp ci topp gi jaa ngi jëf